So, bay, sana tol deg degan na bay. Billahi wallahi. Ama ta na gara am ber sama billahi. Top mo de bi form ni la gan kila kana giso kila bay na do. Ne fop ngana ta bi form na gan na kila am na gen bay. Sang kana ke ek ne kila sa bay. Ko de kila de bay. Haram na ro ay ni bay ba kham da gi ben kila am be. Am am kila bu jeb ko sen ni gan. Eh modo. Mana wa mayo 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 wa mayo wa oh da sun sun ta mun ne bay na bi gan amma gan ci na ga mo da sun sun ne bay eh e mata dina wer sa bay aw na dam bay Halo salam ro wa da may dam de bo bo dam ni bay dar salam boyo waxon mon fi kaw ko mo dar salam boy wa dar salam la wax di grand li ñu egg boy ramone dar salam way ñari ci boy rek nak jambar seng añu ñi dem man xale bu ndaw la ya ma fuf nañ dem xana du meuna tegal li non non fi la meuna am jari dar salam baxna fi ah wi ma yaang seen keur ge wa fe la han le buñ de na lay waxala yent 1000 francs yu na bax wa baxna wa demal merci wa da sa mo deug rek dafa neex li ngeureu ma deug gaay si dafa ma neex gaay mo deug sank la ko raxas ni bay yow kay la ko gaay mo lol ah wa serie nga gaale baangi ni mën nga serie ni mën nga serie ni ila wa serie ni ko sa gaale bi roxe ne de ah gaay gaale bi de mo ngi ni gaale mo lol de li baxna ba woor na bay si woor na de ah waaw gaay mo lol de mo gaan legi fayal ñu dem no mo mën ko baay sa muy relante jaru ngay fay ah ma bayu non non ma bayu ma kiko rek keng ko bayu non ah bayu ma ah ma bayu non non wa ciolu tej ko tejal direction bi waaw mo gëna wër quoi mo gëna wër sima sama galé gisoo fas bi bi lay baye sak nor waaw fas ba nek ni da ci passage sax non bon nak sama kër gaang ni da fa parégul xam nga tu vois fi sama kër la tu vois kër gi pour na ma dendal étage bi mako jaay ak galé bé waaw fi moy sama kër bon nañ dem nay ex biir ma joxala tu témer nga waxon non gara 1000 francs la lay jox yow ngay dang may yokal ah ma lay yokal kay ex biir bismillah ah dalé baangi ni la bay boy ñari jom ma dam bay jom ma dam gran jom ma dam bay lol bi national ah wa yi nga de gay ma lolé bay ah ya mo mo do la ah ma ko de ma mo bay ne ya go dawal de xana non ya ko mo be nak bisna dawal wu salté bi nga dawal do bu salté do gan no dawal gan man ay cenel ni cenel ni cenel ni do bu ga dam ne gay sama amé gran do may gay neex do cenel ni so gran yow ka yow woro yow joxo mo na nam na ma yop mo ndé fi kessa kessa mais cenel ma ñew dugu am luma laxas genn leg esantone ni leg fay ma dam esantone dama yakam ni am biso sank ni gan am na kumay won dama wam ko wori jeni ni bay yow gran togal mi xara ma duggu ñew non waxuma xamna tok na esantone bama ñew fi legge ma tok ni jox ma xali ma dam bay esantone dama yakam de esantone mo mënum fi pass temps fofu jox sama mi fa rek gan ma dam jox ko ñun mom gan temps bi ñu rawe rek gan na lo jox sama xali leg wala mu nokkal wa ji jeex leg waaw esantone mo ni le fi gan ñamay ba gran do dal jamu yow way dem na may fete ma xay leg xana nekul dama lay jox boy leg waxtuma ay wax ji wax neexlan dama may fay bay fos wa dama dem grand boy do def nak ma jox la en grand way wax ma ay jox ma sa dox ma dem la jox ma rek dama lay jox grand ho ho grand ya salam grand jox ma rek ma dem ma isan tolni dama yakam ti jox ma rek ma dem bay mais na wax ben affaire ngir yalla del parfum parfum na ko ya ko may ñew sank dom mais wala don dal neexul de sama na de sama na ba pare grand mais dafa nak ma jox sa xam dafa nak dama lay jox de no day gaw ba da ngay def nak grand no day gaw na gaw grand dama dem no ya ka grand jeex na de no du jeex parce que isan tolni grand dama rek ko grand bay ko tek salam wala do tek salam sama lamay na ko tek gaw di ko tek salam wala do tek salam sama lamay na tek sama lamay gaw Hey, est-ce que wax nañ la ñak nit la ajo taxay bu nax li? Dëgg wax nako. No li dëgg re. Xala. 10 personnes la ray. Li dëgg re jaar gi yow. Hey, li dëgg le. Ñata lay jox? Yow.
Nyata la lay jox 100 francs. 100 francs wala nyata? 100 francs, 100 francs. Hé, 100 francs la lay jox. 100 la lay jox. Waaw 100. 100 do ko. Xana do dox, nyata la lay jox? Juroom, juroom. Ok, juroom, juroom nga lay jox, juroom. Taxawal. Bu bouger mettre mon porte ma sac. Da ngeen jaay dox. Taxawal fo bu bouger mettre. Da ngeen jaay dox, di jaay sali. Ñu la gëna sali ga fi ne. Am tel sac. Tijil sac. Tijil sac. Tiir sañ dama ner ver yi simi ko simi sa ver yi dougal ko fi simi ko na ver lafa bi simi ko nga dougal ko fi sen bi or la xana sen bi li la or la wala du or param simi sen bi tek ko param la tek ko sen bi tek ko muy gaw tek ko aw ma tan tek ko dugula écouteuri da même li sama yaago mom ne écouteuri sama yaago mom sama yaago mom jël djuma lol tegal fi écouteuri ok gennal dem sax det gam amna luma faté kay taxaw ay tay mo dem tek ko fi tay mo dem sama mo tek ko fi tay mo dem mako mom de yow gam xana nga mo kill la yow tay bi li waxo jox la do waxo jox wa ya mako mom ma yow ko moto bi yow ko lako jëna yow hé ko la jëna mo do bi yow ma ko jëna yow ma ko jëna ba am baay bis mo lek sété sa tank tok fi dama lay kill yaay ko maran wa deug na la ban deug nga joge ñew fi man salu salu wa dina la jox témèr témèr pass auto dem ñibi salu témèr man ma yox salu deug témèr man hé témèr mo fi wala 250 man fofu bo ay juroom sa dem juroom wa juroom ok jeex kon fermu la di dañu maray tay sama day yow nek bandi fouf top sax te do wa alo mbay waw waw boy sama wel mom la sacc ni gaal mom la sacc leg bilay wala taraj boy ana ben boy mom arrêté gaal yobuma fele gaal day yobuma leugandem bilay wala taraj waxuma ko ñu amel way sama boy bi dama arrêté gaal yobuma leugandem gaal dang sama wéré sama dal yéré sama kabbe sama lepp koy gaal yobuno waxa mo xamé ak jass na ala na mo rombi gan nga sax leg la wala tay da don mi gan moy lol de hé waata mo do bi yow ah bay gar habi moy ragal wi sama nday yoy amna moto bu bes ki moy tafet